Samba Ndiaye xawma koo doon waaye soo fi toogee ba 1 mois sa premier salaire soo ko lekkee du la jig dangay faatu fa yàlla doon dan lay fi daaw dangay dee man coow li ak riir mi Samba Ndiaye. gars yi te doon naa de mais mënuma nelaw sama plateforme yépp muy TikTok WhatsApp message yi Samba Ndiaye Samba Ndiaye Samba Ndiaye Samba Ndiaye commentaire yi Samba Ndiaye yoro Samba Ndiaye waaw mais kuy Samba Ndiaye non patriote yi day fi dol lii lii mooy sunu yëf la lii Macky Sall nguuram xoolal lu ko neex mënoon na fal ku ko neex ku mu neex mu folli waaye nag liñ ci contribuer sa alal sa ñaq sa doole sa énergie lépp moo taxit yow am nga ci droit mais man gars yi wax leen ma kan mooy Samba Ndiaye xam nga nguuru Macky Sall saakat yi dafa bari woon man ñii laa xamul ay ñoom Lat Diop ay ñoom Bah Diakhaté ak ñoom kii Fouta Tampeek ñi ma ñoom mais Samba Ndiaye ma su ma ko xam gis naa ay sànq laa xool ay vidéo am sax yoo xamante ni xam nga voilà quoi jamonoy Macky la woon muy wax lu ñaaw xool tëdd naa ma ni noonu naa bàyyi ba suba def vidéo mais dama sàngu mbàjj mi ci biir mbàjj mi commencé nelaw sama bopp bi Samba Ndiaye Samba Jara jugal Samba Ndiaye non dama obligé jug def vidéo bi nii xam nga mais gars yi tamit tey leen rek Bassirou Diomaye Diakhar Faye nee na am na ministre yoo xam ni ci yi ñu koy waxee sax mu ngi leen bi ñu leen nommé ministre la leen di soog a xamu leen woon sax xam nga mais état ñaata poste la yor ñaata nomination ñoo ci nekk est-ce que mais da ngeen yaakaar ni yëpp du am boo xam ni fuite la wala lu échappé wala dara xam nga mais asma ba mu yëndoo ci fële ci RTS tan ko mbéj mu delluwaat tey leen fii ak suba 24 heures 48 heures ba xam luy xew ba xam Samba Ndiaye fu muy mujjee xam nga ban ministre sax moo ko def PCA kan la Moussa Balla Fafana xaw ma gis naa kanal tey leen rek ndànk yu rëcc la rek ay fuite la yu échappé ak yooyu may leen ma nelaw Samba Ndiaye malay patriote yi naqar wari lanu am ci doole bi nga xam ni seen kilifa jël na ko daal di tabbu ki nga xamante ni moo di Samba Ndiaye ñoom nag dañoo jàpp ni seen noonu démb tey waruñu ko mën a fal loolu daal moo leen naqar yi ginnaaw bi nga xam ne doole bi seen kilifa jël na ko muy loo xamante ni daal seddu na ni lu bëri ci patriote yi am bi ni ci dogal bi nga xamante ni seen kilifa jël na ko ginnaaw bi nga xam ne moom Samba Ndiaye mi ci fàttali képp koo xamante ni rek dugg nga ci YouTube nga tapé Samba Ndiaye di nga gis vidéo yi nga xam ne daan na ko yëkkati daan dara ci kaw ki nga xamante ni moo di Ousmane Sonko rawatina tool yi nga xam ne daf na digganteem ak Adji Sarr loolee nag moom la ko patriote yi mënta wanaasul ba tax na ginnaaw bi nga xamante ni fal nañ ko ñu am ci naqar lool bari ko ufasal nag fépp ci réseau yi pour ñi ko xamul Samba Ndiaye dafa bokkoon ci dafa fal woon daal ci jamonoy Macky Sall yéen a ngi doon dégg sax ci vidéo bi nga xam ne ci expliqué affaire Ousmane Sonko ak Adji Sarr naan ñoom ñi nga xam ne ñu ngi ci nguur gi sax amuñu droit génn am plein couvre-feu moom Ousmane Sonko di ci génn ba li ci xew digganteem ak Adji Sarr kàddu yooyu mu leen mën a daal bokk na ci li nga xam ne mu la ko patriote yi mënta baax ba jamono ji